فلا الجود يفني المل قبل فنائه ولا البخل في مال الشحيح يزيد فلا تلتمس رزقا بعيش مقتر لكل غد رزق يعود جديد فلا الجود يفني المل قبل فنائه. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. daara dafa bindoo noo xam ne fi mu ne umpul kenn bu njëkk dañ daan liggéey di dund léegi nag daara dafa dem ba daanaka am ay jafe-jafe boo leen yóbbu ci taax yi bokk na ci li may wax xale yi toujours mooy faw ñu delluwaat daara yi ci kaw mën a liggéey di dund ci sa ñàkk bopp moo ëpp di wute. bokk ci yiw ya ñuy sàkku nag seet yi ñu gis ne jullit yi gën nañ ko aajowoo ñu cay jéem a taxaw lu tolloo ak seen kàttan bu néew ndax kat la ñuy def rombut ay cotisation yi ñuy dajale waaw duhut dañoo am ab usine buy génnee def wala entreprise wala leneen déedéet seeni cotisation yi ñuy dajale ca la ñuy defee lu ñuy def da ca sàkko yiw ñu gis ne teen bokk na ci bunt yu mu yaatu yi ndax waxuma nit ñi rab ya cay naan sax yiw la te it boo fi jógee dem àllaaxira fekk teen bi ñu ngi koy jariñoo yiw wa dala fekk si. xam naa wax ji moom du jaar bëri waaye daal kontaan nañ lool ci mébét bi nga si dëkk bi nii parce que suñu xalaat mooy lii bu yeggee ñun gaa bu fekkoon déjà doon nañ it dinañ jugal parce que bëgg nañ suñu njaboot jàng te amuñu lu ñu leen jàngalee français yi ñëw fi ñëw noot ñi ñun ñëpp amul kenn ku jël sa doom dugal ko ci daara fi mu ne amuñ sax daara bu ñu ko dugal léegi daal yow daal la ñuy xaar ak nu munte mais même ñi dem ba lycée yaa am nañ xalaat ne boo ñëwee bu daara ji sax taxawee. On est là ici pour faire un 4e puits dans ce village de Gamboul, on va dire Kermatar, Gamboul à Kermatar. On va dire, moi personnellement, je crois que celui-là c'est spécial parce que en même temps, on va faire Inch'Allah un puits pour une madrasa et en même temps le même puits va profiter aux villageois d'à côté. Alhamdulillah, donc Sakuyo, la balle est dans votre camp, faites ce que vous pouvez, Inch'Allah, pour essayer de multiplier ces genres de projets, aider ces gens-là, Inch'Allah. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala, il est là, il regarde. Alhamdulillah, il y a des donneurs musulmans. Une très bonne initiative et ces genres d'actes doivent être multipliés et on doit encourager ces genres d'actions, quoi. Parce que, comme l'avait dit l'imam, ce qu'on appelle sadaqatul jariya, donc c'est une forme d'aumône qui profite même la personne après sa mort. Donc c'est vraiment une belle action. Vraiment, c'est la première fois que j'accompagne l'imam. Et lui aussi, on doit le remercier vraiment. Et c'est Allah qui va le récompenser, Inch'Allah. غرباء غرباء غرباء. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ci fan yu néew lañu daje woon fii ci Gàmbul ngir door gas teen bu xam ne waa sàkku yiw ñoom la yàlla subhaanahu wa taala jàppandalal ñu jëmee ko ci barab bu xam ne bu ko aajowoo la barab bu xam ne ëmb na daaraay Oustaz Aliou Ndaw barab bu xam ne ëmbaale na aajo waa dëkk bi di Gàmbul
ñu aajowoo ndox muy benn teen bu dajale ñaari aajo tax na itam ñu def ko ci barab bu xam ne ab diggante la diggante dëkk bi ñu man cee root ak diggante daara ji man cee jëriñu ci njëriñul daara ji ak tool bi ba ñu koy sumb dañu ko sumb ngir yaakaar yàlla subhaanahu wa taala mi nga xam ne moo dikk ay jaamam ndimbalam ak gëneelam loola mu dig ñu yaakaaroon ko sottalal nañu ko ñu ngi koy gërëm di ko sant yàlla warsagal nañu teen bi ñu dëppee Omar ibn Khattab radiallahu anhu ci ngaabul muy teen bu xam ne walillahi alhamdu ndox mi bari na walillahi alhamdu neex na itam walillahi alhamdu yaatu na dëgër na ñu ñaan yàlla subhaanahu wa taala nañ ko yaakaaree woon ba mu warsagal ñu ndox mu bari ti neex noonu la ñu koy yaakaaree di ko ñaan mu warsagal ñu mu nekk ndox mu barkeel mu xam ne day jur naataangaay njariñul aduna ak alaxira ñuy bégal waa sàkku yiw de leen yëgal ne yiw wi ngeen di sàkku da ngeen doon jéem waaye yàlla dugal na ci loxol ndimbalam ba li ñu rombagum yépp alhamdulillah teen bu mu ci mën a doon fekk nañ yàlla andil ñu ko nu ëpp suñu yaakaar te it ñi nga xam ne ñoo koy jariñoo muy nit ñi muy jur gi muy rabi àll bi muy picc yi naaw ci jaww ji sax képp ku ci naan yiw woowu ngeen di sàkku yàlla subhaanahu wa taala daana leen ko ci defal su fekkee seen yéene sell na mu nekk balance bu xam ne day yokk ci yiw alaxira loolu tax na li may dénk sama bopp di ko dénk waa sàkku yiw mooy lu ñu doon sellal ngir yàlla nañ ko dolli lu ñu doon rafetal seen yéene nañ ko dolli lu ñuy ñàkk a gis seen bopp ci seeni jëf te xam ne ku jéem mbir mu sotti yàllaa la jàppale nañu gën a ñàkk a gis seen kàttan nañ gën a ñàkk a gis seen pexe nañ gën a ñàkk a gis seen doole waaye nañ gis ndimbalul yàlla nañ gis nganeelul yàlla nañ gis kàttanu yàlla li feeñ teen bi dañoo ñëwoon suuf dong la ñu fàkkoo rëdd ne fii la ñu bëgg teen bi de gas di wuti li ñuy wuti xamuñ fu mu nekk bu fekkee ne nañ ko bëggee woon yàlla defee na ko nu ëpp suñu yaakaar nañ ci gërëm yàlla te sant ko yàlla nañu ko nangul te yombalal ñu yeneen ñun ñi nga xam ne ñoo jëmmal mouvement Al Falah ci taxawaay bii de yëg nañu ne mbir mi loxol yàlla moo ci nekk yëg nañu ne sàkku yiw bi mu jaaralee mbir mi ci sunu loxo ngir ñu superviser ko pour liggéey bi mën a meññ nañ ko bëggee yàlla subhaanahu wa taala moo ñu ci ubbil buntu yiw dañuy ñaan yiw woowu yàlla defal ñu ko lu ëpp suñu njort te musal ñu ci lépp lu koy yàq mu dencal ñu ko suñu balance yiw ba ëllëg yawmal qiyaama ñu dëkk ak Omar ibn Khattab ak ñaari àndandoom ya di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Abubakar ne Siddiq ci aljana wa sallallahu wa sallam wa barik ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin nahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu alladhi bi ni'matihi tatimmu as-salihat nusalli wa nusallimu ala rasulina wa habibina muhammad ibn abdillah salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in أتشرف باستقبال هذا الوفد الكريم وفد الخير الذي زارنا في الشهر الماضي وأتانا بهذه النعمة العظيمة لا لشيء إلا لطلب رضا الله سبحانه وتعالى كما قال جل وعلا وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى ونسأل الله تبارك وتعالى أن يرضيكم وأن يزيدكم قدرة على فعل الخير وعلى نشر رقعة الخير
نحن هنا في دار الأرقم. المركز يسمى بمركز دار الأرقم للدراسات القرآنية، وأنا المسؤول عن المركز. هذه القرية قرية مسلمة، أهلها يحتاجون إلى مثل هذه الآبار، ولكنهم أيضا في حاجة ماسة إلى المزيد من العون، وخاصة فيما يخص عونهم على إنشاء المركز الذي ننوي نقله هنا إن شاء الله. ونفرح بالتعارف مع هؤلاء الشباب الذين سموا أنفسهم بطالب الخير. الحمد لله رب العالمين، فهذا إن دل على شيء فإنما يدل على أن شباب المسلمين ما زالوا يشعرون بمسؤولياتهم تجاه أمتهم وتجاه إخوانهم المسلمين المحتاجين. فالبئر سميت ببئر عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه وأرضاه. فعمر بن الخطاب رضي الله عنه معروف بالحق، كما وصفه الرسول صلى الله عليه وسلم بأنه لو سلك فجا وسلك الشيطان ذلك الفج متى رأى عمر سلك فجا آخر غير الذي سلكه عمر. وهذا أي عمر بن الخطاب رضي الله عنه هو ثاني الخلفاء الراشدين المهديين، الذي عرف أيضا باهتمامه بأمته. ومن أدل شيء على ذلك الاهتمام بالأمة أي بشعور الأمة بآلام الأمة ما حدث في عام الرماد، ذلك العام الذي اشتد فيه الجوع لدى المسلمين. ذلك هو عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه، الذي كان يجلس في مجلس في تلك الأيام ويقرقر بطنه ويضع يده على بطنه قائلا: إن شئت قرقر وإن شئت لا تقرقر، فليس لك عندي أطم حتى يفتح الله على المسلمين. الحمد لله رب العالمين، أنتم شباب الأمة. إنني أشعر بأن ذلك الشعور الذي كان يملأ عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه قد أخذتم من ذلك الحظ والحمد لله نصيبكم. نسأل الله تبارك وتعالى أن يزيد هذا الشعور فيكم وفي أمثالكم من شباب الأمة. ونسأل الله تبارك وتعالى أن يتقبل منا ومنكم ومن جميع المتعاونين معكم في بناء مثل هذه الآبار وفي بناء آبار أخرى إن شاء الله في المستقبل. تقبل الله منا ومنكم. ونسأل الله تبارك وتعالى لحركة الفلاح التي اخترتموها لكي ترافقكم في اختيار الأماكن والأشخاص أن يزيدهم الله سبحانه وتعالى قدرة على حسن الاختيار، إن ذلك على الله يسير، وأن تكون أعمالنا وجهودنا كلها خالصة لوجه الكريم. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, par la grâce de qui ça réalise des bonnes choses. Nous remercions Allah subhanahu wa ta'ala et nous louons pour ce projet qu'il nous a permis de réaliser. Ceci donc est le 4e puits réalisé par l'association Sakuyiou. Par la bonne volonté et par la bonne intention, Inch'Allah, des donateurs. Ceci donc c'est le 4e parmi 10 puits qui sont entamés. Et nous ne faisons que remercier Allah subhanahu wa ta'ala de nous l'avoir facilité et de lui demander protection contre Shaitan pour qu'il ne rende pas nos œuvres vaines. Alhamdulillah, donc on en profite pour toujours remercier et invoquer les donateurs et inciter encore Sakuyiou à continuer sur cette lancée et à inviter les autres associations à se lancer dans ces projets sociaux qui sont très importants. Parce que les muhadarat, les durus sont importants, on n'en disconvient pas, mais
chaque peuple a des besoins primordiaux. Dans les pays d'Afrique et du tiers-monde, les gens ils ont plus besoin de quoi? Ils ont plus besoin d'eau et de vivre. Donc, Inch'Allah, il faut continuer dans ces projets, continuer à faciliter l'accès à l'eau à ces gens qui en manquent, continuer dans des projets sociaux, parce que nous, on n'est pas des gens de science, donc ce qu'on peut faire, c'est insister sur ça et s'encourager mutuellement sur ça. Après le reste qui est la science, il y a des gens qui s'en occupent. On prie Allah subhanahu wa ta'ala qu'il les facilite. Je ne peux pas ne pas revenir à ce puits, ce 10e qu'on vient de lancer ce matin, qui est très important, lancé par une sœur palestinienne qui ne connaît le Sénégal que de nom. Ça, c'est une preuve de la solidarité de la Oumma musulmane. Parce que cette sœur palestinienne, la Palestine, on connaît que c'est un peuple qui manque pratiquement de tout. Donc elle pouvait se dire, cet argent que je prends, je ne vais pas l'investir au Sénégal, je ne les connais pas. C'est des Noirs, moi je suis arabe, je suis autre chose, je ne les connais pas, je vais le mettre avec les Palestiniens. Mais non, elle ne l'a pas fait, elle a traversé des kilomètres pour faire un financement transversal qui atterrit ici au Sénégal. Donc ça c'est, alhamdulillah, ça c'est vraiment connaître le sens d'Innamal mu'minuna ihwa. On espère qu'Allah subhanahu wa ta'ala il renfermisse sa foi et la foi du peuple palestinien pour qu'il puisse continuer à résister aux Yéhouds. Et on demande à tous les musulmans d'invoquer pour ce peuple palestinien et invoquer pour cette sœur qui est vraiment un exemple. Invoquer pour que ce puits dont elle donne le nom de son village qui est Barbara Palestine, que ce puits, Allah subhanahu wa ta'ala, qu'il nous facilite sa réalisation et qu'à travers ça, d'autres gens y méditent, qu'ils sachent que nous, par exemple au Sénégal, qu'on sache que la pauvreté ne se limite pas qu'au Sénégal. Déjà, elle pouvait se dire, moi je me limite à la Palestine, je suis palestinienne. Donc nous aussi, qu'on continue, Inch'Allah, qu'on médite, qu'on projette d'autres projets sous d'autres cieux. Il y a la Birmanie qui est en train de se faire massacrer les musulmans de Birmanie. Alhamdulillah, on essaie de faire quelques gestes. Mais que les gens s'inspirent de ça pour savoir qu'en islam, il n'y a pas de frontières. Qu'on oublie l'héritage du colonialisme qui nous fait dire, ouais, nous on est sénégalais, l'autre il est malien, l'autre indonésien. Non, non, non. Nous tous on est musulmans, on est frères et sœurs. Que les projets soient des projets transversaux, qu'on ne se limite pas à nos pays, entre guillemets. Et qu'on prie Allah subhanahu wa ta'ala qu'il nous facilite les projets et qu'il raffermisse nos foi et qu'il enlève de nos cœurs الرياء. بارك الله. فلا الجود يفني المل قبل فنائه ولا البخل في مال الشحيح يزيد فلا تلتمس رزقا بعيش مقتر لكل غد رزق يعود جديد فلا الجود يفني المل قبل فنائه ولا البخل في مال الشحيح يزيد فلا تلتمس رزقا بعيش مقتر لكل غد رزق يعود جديد فلا الجود يفني المل قبل فنائه ولا البخل في مال الشحيح يزيد فلا تلتمس رزقا بعيش مقتر لكل غد رزق يعود جديد ألم تر أن الرزق غاد ورائح وأن الذي أعطاك سوف يعيد ألم تر أن الرزق غاد ورائح وأن الذي أعطاك سوف يعيد